diffusée. Nous sommes en direct avec Khalifa Sall, qui est le porte-parole du président élu Adama Barrow. Khalifa Sall, ñu ngi lay nuyu. ñu ngi laa nuyu bu baax a baax a baax. waa Khalifa yow yaa yore kaddu kii di président élu bi Adama Barrow li xew seen dëkk bi noo ko jàngate waaw moom ku nekk xam ne ne kii di président bi nga xam ne moo war a génn ci loi Gambia dañu ne suñ la wotelee war ngaa toog juróomi at su ko defee su juróomi at ci jeexee wote am waane nag ni ñu ko waxee mooy ne ñetti weer balaa sa waxtu di jeex wote dafa war a am ci suufi Gambia moo tax ci benn fan ci weeri décembre bi ñu amoon wote boo xam ne bi ci ñaareeli fan yi ñu yore mbiri wote bi wax nañ ne Adama Barrow moo gañe bi ñu ne moo gañe balaa ñoo wax sax ngañ maam yi kii di président Jammeh téléphoné na Adama Barrow wane ko kontaanteem si ne wote bi jaar na yoon te nangu na dogali wote bi te mu ngi téye ne loolu mooy dogali nit ñi mooy baati doomi Gambia wax na ci sax ne loolu mooy baati yàlla te ne ko itam nag ne fi mu nekk dina ubbi buntaam ñu mun a waxtaan seet ni moo jotee ci nguur gi gannaaw moom juróomi atam yi jeexagul dañu am wote ci diiri ñetti weer balaa waxtoom di jeex mu mel ni amoon na pour toog fa ba ci weeri janvier bi ci la wala jël pouvoir bi dal di ko jox Adama Barrow. mais est-ce que am ngeen doon door nag monsieur Sall est-ce que am ngeen xibaar ci Adama Barrow président élu bi est-ce que mu ngi en sécurité est-ce que am ngeen ay information ci moom. waaw moom li gën a wér fi mu nekk nii maa ngi la doon won rek ne li xew Jammeh nangu woon na ba pare ñu ngi doon waxtaan ci wàllu naka la ñu formé ñaari kuréel yoo xam ne yi kuréel yi Adama Barrow la ak kuréel yi Yaya Jammeh ñu war a waxtaan ci naka la war a joxe pouvoir bi mu dellu ci Adama Barrow tey jii ñu toog dégg ne dafa war a waxtaan ak askan wi li mu wax nag mooy ne élection bi jaarul yoon te moom lu bëri am na ci sikk yu bëree bëri fi mu nekk nii daal dàq na élection bi dañu war a delluwaat pour wotewaat. mais est-ce que Adama Barrow mu ngi est-ce que Adama Barrow moom ci boppam mu ngi ci sécurité. dégguma la. ma ne est-ce que Adama Barrow moom président bu ñu fal bi moom mu ngi ci sécurité fu mu nekk nii. mu ngi ci jàmm ñun ñëpp a ngi ci jàmm mooy ku gagné élection du war a am jaaxle ñun ñi form coalition bi itam duñu war a jaaxle mooy ki nekk ci njub daal su jaaxle dafa ñàkk fayda li ma wax mooy ne li wér loolu laa wéral nii ne moom li mu wax amul doole pour wax loolu ndax loi mayu ko pour mu wax loolu ndax ki ñu may doole pour mu wax ki gagné élection mooy ki yore mbiri bunti élection yi te kooku wax na ki gagné ba pare mu mel ni loolu moo taxaw ci loi réew moo xam ne nag loi nga faa dox su fekkee ne yow am nga sikka ci li loi santaane da ngaa dem ci bunti loi waaw mu mel ni bon ni ñu gisee moom waxtaan wi mu def ci télévision bi waxtaanam rek la dañ ko gisee rek ne waxtaan la. waaw léegi fu ñu nekk nii ana président bu bees bu ñu fal bi Adama Barrow fa la nekk. waaw jarul pour laajte loolu Adama Barrow mu ngi war a jël pouvoir bi ci janvier. mais est-ce que mu ngi ci sécurité. moom laa wax ma ne mu ngi ci jàmm waxtaan la ko ñetti yoon ne mu ngi ci jàmm ñun ñëpp a ngi ci jàmm. waaw Khalifa Sall yéen ndax jamono ji jëm ngeen a gise ci seen biir ngeen xool parce que jamono ji ñuy wax ak yéen nii Yaya Jammeh mu ngi defar loo xam ne dina tax mu aar palais ba nekk fa te du leen jox nguur gi est-ce que yéen tamit ci seen wàll yéen a ngi jéem a gisee ngir xool lan ngeen war a def ci situation bi. xam nga li wér mooy ne ñun ci dëgg lañu nekk dañu gëm ci démocratie mais nit ñi seen baat mooy baati réew mi
te baat boobu ku ñu ko jox rek yaa war a yore nguur mu mel ni ci ñëw nag pour war a yore nguur dañoo seet ne ñaari baat ñoo jàkkaarloo mooy baati nguur ak baati nit ñi moom dañ ko dénkoon nguur léegi ñi ko dénkoon fokki nañ ko ci loxoom dénk ko Adama Barrow léegi moom li mu war a def mooy nguur googu doole nguur moom la war a jébbale moom nag mu ngi mel ni ku bugg a bañ pour jébbale ko lu mun a def itam pour aar boppam mu ngi mel ni aaratul boppam ndax li mu war a aaree boppam mooy sukkandiku ci nit ñi nga xam ne ñoo ko dénkoon nguur mu mel ni fi nekk ci juumte la nekk dafa soxla ku ko digal waaye ñun soxlawuñu pour ku ñu aar ndax ñu ngi ci loxo nit ñi ñoo wax ne Adama Barrow moo war a toog mu jiite Gambia bon nag li ma digal mboolem koo xam ne ci ku bokk ci coalition bi la mooy ñu ànd ak dal bu ñu am benn jaaxle bu ñu am benn tiitaange nañ toog ci seen sago ñu seet mbir mi waxtaan suñu biir waxtaan ak waa réew mi ut ku ko digal pour mu aw ci yoon waaw ndax nit su réeree rek soxla na ku ko digal pour mu aw ci waaw monsieur Sall xam nga sànq nee nga aada kii di Yaya Jammeh dañ ko dénk nguur waaye moom coup d'état la ñëwee woon ci nguur gi ba def élection toogaat est-ce que li xew tey Gambie pour yow beneen coup d'état la bëgg a defaat waaw xam nga élection na am Barrow moo gagné moom su ñëwee ne dafa dàq élection boobu xam nga kooku moom mooy yàqal waa Gambie mu mel ni loolu du àndaati ak li nga xam ne mooy baate réew mi te baate réew mi mooy suñu constitution li mu digal loolu moo war a taxaw te dañ sant doomi Gambie mu aar li nga xam ne mooy baate réew mi moo tax may wax ne ñun ci suñu boor amuñu benn jaaxle moom moo am jaaxle bon nag soxla nañ ku ko dimbali mu xamaat li mu war a fi mu war a jaar. voilà waaw monsieur Halifa Sall ñu ngi lay gërëm di la sant di fàttali auditeurs yow yaay porte parole kii di Adama Barrow président élu bi nee nga yéen da ngeen nekk si dal di xaar Yaya Jammeh respecté maanaam lu xamante ne nguur gi moo ko digal ci